asalaamaaleykum. Dafa am benn dëkk boo xamante ne bii balaa dafa wàccoon fekk fa borom alal ju bari waaye ci kaw loolu nag balaa boobu noonu maanaam silmaxa la sëgg léegi bi yàlla attee balaa boobu wàcc fekk fa borom dëkk ba bari le lool am alal ju dul jeex surtout ay nag. léegi nag yàlla dogal balaa bi mu ko dalee muy jaay nag yi di jaay nag yi ba jeexal tàkk ba dese benn nag boobu nag moom la dese woon yeew ko ci wurmbal bi mu demee nag ba jaaxle lool ndax xiif dab na leen léegi mu dal di woo doom ju góor ji ne ko demal nga jaay nag wi. bi muy jaay nag wi nag daf ko am lu mu ko déeyoon ne ko loolu boo ko déggut ci nag wi bul ko jaay. xale bu góor bi dal di jël nag wi dal di dem ci dëkk bi di ko jaay luñ ko fay rek buñ eggut ca loola du ko nangoo jaay. ba dajeeg borom sayu gitax wu taxani woon ay gitax bay ñibbisi mu gis nag wi bëgg ko lool waaye mu ne ko nag wi daal aw ma njëgam ndax lii ma yore nii xam naa ne mën da jënd nag wi mu ne ko moo ne boo ko waxaalee de mën naa doon sa sens. léegi ci kaw loolu mu dal di waxaale ko ne ko sayu gitax wi laa yor mu ne ko mën na koo jar de mu wàcc sayu gitax wi mu jël sayu gitax wi mu jox ko buumu nag wi ne koy sayu gitax wi day coono gi ma ci sonn yàlla na barkeel mu ne ko loolu mooy njëgu nag wi loolu la ma sam papa waxoon mu dal di yóbbu sayu gitax wa ca kër ga. ba mu demee ne góor gi sayu gitax wi dala nag wi jar mu ne ko dugalal ci wurmbal bi yàlla baax na waaye wax na baat boobu ma la déeyoon mu ne waaw. léegi nag bi ñu demee ba ci suba gi léegi nag mun na ko sayu gitax wi indil ma ko ndax ab liw dam na ma mu dal di ko indi sayu gitax wi dal di teg ci dam dal di teg ci taal bi mu commencé jaaru rek dal di xool bi mu xoolee nag mbir mi jaaxal ko lool mu woo doom ji ne ko demal wool ma sa yaay. te moom it ndekete yaay ji dafa sëgg mu woo yaay ji sëgg ci taal bi dal di xool bi loolu amee mu woo jarbaat bi wax ko jarbaat bi xool mu dal ne kon de lii barke bi ma doon wax daal tàbbi na ci. léegi nag mu yeebaane ko ca dëkk ba waa dëkk ba yëpp dal di fàq nag dal di ñëw ndax loola comme balaa la daloon na ca dëkk ba yëpp waa dëkk ba fàq dal di ñëw biñ ñëwee nag ku sëgg ci taal bi dal di xool mu dal di tënk nag ne leen nag léegi nag comme demee na ni ku bëggatee ñëw xool da ngay indi aw nag soo indee aw nag ma jox la nga xool noonu nag la dal di commencé alal jay soqaleku ndax ku ñëw rek ca dëkk ba da ngay indiw nag ci kaw loolu la suñ borom indiwaat alal jooju ci kaw góor googa waaye nattu bi ko dal noonu bu ko muñutoon loola du ko fa fekk moom loolu mooy mbiru histoire bi waaw. loolu nattu la waaye nit ki bu nangoo nattu nag nattu boobu yàlla mën na ko ci indil maanaam paj ndax sayu gitax boobu moo xooloo waa dëkk ba yëpp waaye borom alal jooju it balaa boobu ko daloon bu fekkoon ne gëmul yàlla it loola mu wax ne barke booba noonu du ko séentu ca barke booba moo tax ba mu xoolaat moo indiwaat alal jawaat ci loxoom. seen xarit artiste comédien Modou Ndiala